ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakkoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni raay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki téléspectateur mbokki julliti mbokki taalibe yi dañoo génnoon ñëwal leen fii ci ndar di Saint-Louis suñ ko waxee xel yëpp dem ci Serigne Touba Xaadim Rasoul ndax nag xam ngeen ni lenn sikk taarixam mun nañ ni fii la sosoo ci diggante mag noonam bu mag boobu nga xamante ni ñëpp xam nañ fi mu mujj ci diggante boobu di ziar bu baax a baax nag Serigne Mamour Ndaw Baye Fall sëñ Mamour asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barab bi ñu dugg kon di jardin d'essai ci biir Ndar ñu gën ko xam mooy toolu buur ñenn ñi di ko woowee kon fii lañ nekk ngir fas yéene dikk ci taarix ndax li ëpp ci taarix wala lenn ci taarix ci njëlbeenu sëriñ beeg tubaab bi am na loo xamante ni fii la xewee. jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndim ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni bi ubbee nga ko ci rek wone lenn rek ci jaar-jaar yi Serigne Touba Cheikhul Khadim xam nga ne fii ci Ndar ni ngeen ko baaxoo di toppee saa su ne ci seen télévision Lamp Fall ci lu bëri rek ci jaar-jaar yi Serigne bi ci dëkk yu bokkul maanaam dëkk yu faram-fàcc ko ci rek jaar-jaaram yoo xam ne jaar na ko fa ngir rek lépp indi ay taarix li ñu mën a nettali mu wér ci moom. xam nga ne fii ci Ndar suñu fi dikkee nag fas yéene fee taatane lenn ci mbirum sëriñ bi da di Ndar bokk na ci fi njëkk ndax xam ngeen ne koroog bi ko tubaab yi convoqué fii lañ ko indi fii itam la génne fii la jaare dem Ndakaaru ba embarqué ci géej gi xam nga mooy tukki bu am solo boobu nga xam ne tukki na ko te mooy sababus màggal gi ñuy dégg man incha allah yàlla nañ ko fekkee ay jàmm te tal ko waaye fii ci bërëb bi nag nga xam ne mooy jardin d'essai ni nga ko waxee muy bërëb boo xamante ne bii miinoon nañ ci ne xeetu rabu àll bu nekk mi ngi fi woon miinoon nañ ne itam bërëb bu lëndëm la woon boo xam ne tubaab yi képp kuñ fi masaane indi rek ba defal la fi ay fan luñ la sant lu ne da nga ko def bokkoon na ci li sababoon ñu indi sëriñ bi fii xam ngeen ne won nañ ñu fi bërëb boo xamante ne bii fii lañ ko boolee gaynde gi ñàkkul incha allah ci kanam tuuti danañ fa dem won nañ ni fi itam foo xam ni lu mel ne sirène la xawma lañ koy wax nekkoon na fi tubaab yi indi woon ko fi lépp rek ngir jéem ko xoqatal waaye jéem ko tiital ngir bëgg mu maanaam liñ namm ci moom muy loolu nga xam ne taxoon na ñu indi ko fi muy signature yooyu mu doon def xam ngeen ne wane ne sun borom rek moo fi nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ab yonentam Alxuraan rek a fi nekk won leen na leen yéen du ngeen dara loola lañ doon defante ak moom foofu ba taxoon ñu doon sàkk bërëb yu mel nii ci métit ak ci coona ngir indi ko fi xam ngeen ne ngir rek naqaral ko wala ngir métital ko loolu bokk na ci itam lépp loo xamante ne xeetu rabu àll wax nañ ne gaynde yi nekkoon fii sax am na ñu wax ne ci taarix tey moo mujj parc an wax nañ ne gaynde yi mujj parc an lu ci ëpp rek fii la newoon ci sardin fii lépp luy rabu àll mi ngi fi woon bokk na ci itam ay lu mel ne xeetu kaso yoo xam ne wax nañ ne ay maam yoo xamante ne bii fi lañ nekkoon ay maam yoo xam ne ci ñenn ci maam yi fi nekkoon daanañ leen fi tëj daanañ leen fi jël di leen métital lu ne coono bu ne ñu daj ko fi kon daal Serigne Alioune Badara ci tënk rek dafay mel ne fii bërëb la boo xamante ne bii taarixu sëriñ bi mi ngi fi ndax ñu ngi woon benn bâtiment fii di ñu wax nañu wax nañ ne Sénégal fii am na fi ndam maanaam ci bâtiment bi maanaam fi lañ ko joxe boppam loolu itam ñu ngi jàkkaarloo moom du ñàkk tuuti incha allah ci kanam danañ wone waaye pour wane na rek kon Ndar ndekete dëkk bu bëri histoire la Ndar dëkk bu bëri taarix ak Serigne Touba la ndax Serigne Touba Ndar fii borom xam-xam yu bëri xam nga fi lañ nekkoon ndax boo dee seet tey maam El Hadj Malick Sy jaar na fi. As Camara fii la dëkkoon. Ndiakha Cissé fii la dëkkoon sëñ Mor Massamba Jéeri Ñang fii la dëkkoon. Mohamed Amad Ndiaye Mabey fii la dëkkoon. Cheikh Samba Diarra Mbaye xam nga ne wàllu wu mag woowu fii la nekkoon. Cheikh Sadio Mbaye xam nga ne ñoo ñëpp bokk nañ ci. ñoo xam ne dëkkoon nañu fii ci ay doomi Ndar. Serigne Touba ñëw nekk ci seen biir di nekk ak nasaraan bi waaye xam nga ne suñu jàmbaar ju mag ji di maam Cheikh Ibrahima Fall am na taarix bu yaatu fii ci Ndar ndax boo demee Guet Ndar xam nga ne këram gu mag mi ngi foofu muy école Cheikhou Touré fii itam lu ëpp ci ay teen jigéen Balakoos ay Guet Ndar maanaam ay looda wala ba quartier yu bëri yu ñu mën a wax ma ngoog lu toll ak ñaar fukk ci ay waaw ma ngoog yoo xamante ni c'est maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moomoon jeex na moo fi ëppale woon suuf
école de Gaulle bi. waaw bi ñu tuddee général de Gaulle. ci suufam ñu bëri nañ ci suufam la bokkoon kon sëñ Aline Badara fii yoonu murit dañ fi yàgg am taarix ndax histoire Serigne Touba histoire Cheikh Ibra boo koy gëstu boo dikkee fii ci Ndar da nga ciy am lu bëree bëri ndax doy na sëkk rek ñu wax maam Cheikh Ibrahima Fall ab taawam fii la gënee jamono bi ci desit mooy sëñ Fallou Fall fii la jógee itam dem soldaar ndayam soxna Fat Fall Wade di itam fii la ko Cheikh Ibra Fall jële kon Cheikh Ibra fii la ko Serigne bi yabal mu jële fi soxnaam su mag njëkk fi dëkk am fi kër ba niñ ko toxalee indi ko Gànjool kon Ndar taarix bu yàgg la ak yoonu murit defe naa buñ dellusiwaatee ci kanam tuuti dinañ ci gën a yàlla incha allah. jërëjëf Serigne Mamour kon ni nga ko ubbee rek si fii nga xamante ni ñu moom la ñu nekk ngeen gis barab bi ba léegi suñu leen waxee ci atub 1800 yi 1800 yi mun nañ si ñëw sax kon si 1895 bi nga xamante ni kon histoire Serigne Touba ci Ndar si at boobu si la tàmbali 1895 nga xamante ni nga ko waxee sànq rek ba mu demee bureau gouverneur li nga xamante ni moom la ñu bëggoon ci moom te mu gàntal ko yëkkati drapeau l'islam le temps ñu ne dañ koy yóbbu Ndakaaru ngir yóbbu ko si tukkam bu siiw boobu si gàttal fii lañ ko indi woon maanaam li tubaab di wax xëy na mun nañ ko tuddee détention préventive maanaam xaarandi li ko war a yóbbu mën kaa yóbbu xëy na ñu inculpé ko maanaam def seen procès bu jeng boobu ñun ñëpp xam nañ ko kon fii si jardin d'essai bi nga xool si caméra bi sëñ Mamour ni ngay gisee image yi ba léegi jeexital yooyu daf fay des ndax soo xoolee ba léegi barab bu naat la barab bu bëri garab la ñu classé ko ba léegi nga xamante ni dafa bokk si dañ ko classé yi nga xam ne dafa bokk si barab yi ñu classé historiquement maanaam classement historique donc moom ci la bokk jardin d'essai bi Serigne Touba kon liñ ko fi bàyyee ni mu yàgg a nekkee noonu rek la nekkee ndax barab bi sunu ginnaaw sëñ Mamour fa la ñuy dugg dinaa la si jox nga yaatal si bu baax incha allah ndax fii lii nga gis di garabub bépp kadd gii nga gis sunu ginnaaw nee nañ fi la toog daal di fi taalifee Asiiru Mahal Abraar nga xamante ni bu dul lépp it lenn si Asiiru fii la ko taalifee moo tax garab gi ak barab bi bokk si xorum yu barkeel yi ñu daal di koy ñoŋal fi mu ne nii waaye ni nga ko waxee woon sànq ndaxte dañ ko defoon barab bi toolu buur li ko waral ñoom it tubaab bi lépp luñ doon jëfandikoo lu si ëpp bokk fii lañ ko doon bayee di fi def ay xeeti meññeef yu nekk waaye si barab bi am na si benn barab boo xamante ni fa la ñu tëjee woon Serigne Touba ak gaynde gi waaye loolu dinañ fa dem wan ko mbokk yi ak barab boobu ni mu mujj ak jéego yi ñu si war a def sëñ Mamour ndax yaakaar naa ne fu sëñ Touba jaar bokkul ak fu Serigne Touba jaarul waaye sirène boobu ngay wax sëñ Mamour di xeeti rabu géej boo xamante ni ñenn ñi sax foogoon nañ ko légende ni amul waaye si sunub gëstu ndekete lu amoon la di rabu géej bu raglu boo xamante ni xeeti jigéen sax lañ koy méngoleel ñoom amoon nañ ko fii si jardin d'essai si mbànd bi incha allah dinañ fa dem ngeen gis ko si image yi bu baax a baax moom sirène boobu fi mu nekkoon ngir guddi gi muy xaw a déranger tranquillité yi sëriñ bi ñoom loolu lañ si jublu woon ndax guddi gi da daan yuuxu ak a def manière yoo xamante ni yu raglu te foofu sa wet ga sax Sëriñ Tuubaa daan na fa waajee di fa wéetal boroomam foofu yëpp incha allah dinañ fa dem waaye ab néeg bu xat bu doy waar boo xamante ni daal njeexintal yi sëñ Mamour mu ngi fa suñ fa demee yooyu yëpp incha allah dinañ ko won mbokki taalibe yi bu baax a baax ñu xam ne fii daraa ngi fi ñun ñëpp ñu mën ko bàyyi xel. waaw xam nga signal li gàtt rek laa ci tënkaat mooy bërëb bu mel nii ak nii mu lëndëmee fi ci jamono ji buñ la waxee na bi fi nasaraan si di nekk gënoon na lëndëm gënoon na fat comme nii mu mel tey àll bi mel ko ci biir ba pare yaatuwaay xam nga ne ma ngoog ci lu ëpp téeméeri at sunu ginnaaw mu mel nii kon dafay mel ne gënoon na gën a tar waaye lépp rek ñu indi woon fi sëriñ bi ngir rek xam nga bëgg itam li ñuy sàkku moom ci ñoom moom mu defal leen ko waaye xam nga ne mujjut sotti suñu borom dogal na tey drapeau bu l'islam yëkkati na ko ba àdduna bépp teg seen bët waaye xam nga signalin ci tënk bu gàtt rek mooy li gën a yéem ci biñ ko jëlee fii di ko yóbbu Ndakaaru juróom-ñetti at yu manqué ñetti weer yoo xam ne sëriñ bi def na ko ak ñoom ci biti waaye tey doo jàng ci histoire ci nasaraan si wala ci benn téere bu bind ne sëriñ bi mas na sàkku dara ci nasaraan yi mas na sàkku dara ci ñoom du lekk du naan du lenn lu mu sàkku ci ñoom kon juróom-ñetti at yu manqué ñetti weer keroog biñ ko ne da ngaa gis say bokk ñu jege la ba xëy na moo tax lañ lay sant mu doo ko def ak yoom yu mel noonu xam nga ne fi la bàyyi ay bokkam kenn àndut ak sëriñ bi sëriñ Blaat daana wax ne ba muy ñaan kenn niwul woon ci gannaaw naan amin te gis nga tey ñaan gi bi mu nangoo kenn ku ci nekk gis yëg nga ci sa bopp kon gis na ne bàyyi na fi ay bokkam ànd ak nasaraan si ñoom ak seen i bokk juróom-ñetti at yu manqué ñetti weer
misaal laa lay jox du ma ne la kañ lay dëpp du ma ne la foo ma jëm loo ma sant ma bañ lu ma yàlla sant ma def ko waxtu jot naa ko julli du ma lekk ci li ngay lekk du ma naan ci li ngay naan du ma yóbbaale ak lekk lii la sëriñ bi ànd ak nasaraan bi juróom-ñetti at yu manqué ñetti weer nga xam ne fii la départ dem Ndakaaru xam nga ne kër Ibrahima Binta Gueye foofu ñu ko dalaloon mu jóge fa embarqué xam nga ne Cheikh Ibrahima Fall taalibeem bu mag boobu gëm nga ko Mbàkke maa gëm sëg dem gëm sëg dellu si donte ne booba ñu bëri itam defe nañ ne tuba sëriñ bi sànki nañ ko waaye Cheikh Ibrahima xam na li xew mustoon a gëm ne sax moom tubaab yee yóbbu Serigne Touba ci géej gi Baye Ibrahima Thiam ne suñ ko masaan wax ne ko tubaab yi ngay jaxasool te ñu jël sa sang ba di ko sànk ji daf naa la da ngeen a juum sëñ Touba yóbbu tubaab ci géej waaye tubaab yóbbuwuñ ko ndax xam na ne sëñ Touba fu mu bëgg te dem kenn du ko fa yóbbu kon nag lii day taarix boo xam ne jot na àddina laay wax teg ci seen bët jot na itam àddina bépp xam li Serigne Touba daj fii ci Ndar waaye xam tamit li mu fi doon jànkonteel tey waaye nag dama bëgg nga dikk nag ci waa Ndar ñoom nan lañ war a mën a gisee maanaam waa Ndar loolu sax xam naa ne am na mbokk taalibe bu dend ak ñun moom Ndar la dëkk du ñàkk xam naa dañ koy ubbil sëñ Aline Badara jërëjëf kon sëñ Mamour ni nga ko waxee mbokki taalibe bi nekk fii si Ndar sànq maa ngi ko dégg mu wax lu am solo nii surtout Cheikh Massamba Jaara Mbay la di wàlliwu mag moomu ni nga ko waxee sëñ Mamour incha allah dinañ toog fekk ko fii si barab bi nga xamante ni barab bu ñu ñoŋal la barab bu ñu di sàmm la ngir Serigne Touba li mu fi jaar taalifee fii Assirou Mahal Abrar ndax sañu ñoo wax ni lépp fi la ko taalifee sañu ñoo wax ni len maanaam li ñu mën a wax rek mooy bu fi taalifeewul lépp it si xasida gu am solo googu lenn si xasida gi fii la ko taalifee incha allah dinañ si ñëw léegi kon ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Samb sunu caméraman waaye te ànd ak sunu mag sunu xalifa sunu Serigne sunu jëwriñ di Seydina Aliou Ndaw si wàllub liggéey bu rafet bi mu ñuy taxawu kon sëñ Cheikh. ñu dalal sunu mbokk taalibe bi nga xamante ne dina gën a yaatu si turam. waaw kañ kon jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Samb jërëjëf Serigne Mamour Ndaw kon barab bii ñu toog kon mooy fi nga xamante ni fii la Serigne Touba taalifee xasida ak Assirou Mahal Abrar niñ ko waxee woon sànq ñëw nañ si barab bi sëñ Mamour fekk fi Serigne Muxtada Seck bokk si ñi nga xamante ni ñooy saytu barab bi fii ngir nag xam nga nit ñun ñëpp Serigne Touba rek moo ñu ñor barab bu mel nii mënut a ñàkk ay mbokki taalibe yoo xamante ne ñoo fiy taxaw ngir ku ñëw ñu leeralal la wala ku fi ñëwit ñu mën laa dalal di ko sàmm bu baax a baax moom it muy doomu Ndar sëñ Muxtada Seck ñu fekk la si barab bi nga xam sëñ Touba fi la taalif Assirou Mahal Abrar fii si jardin d'essai ñu gën ko miin si toolu buur si waa Ndar yi yéen waa Ndar nan ngeen jàngatee jaarub Serigne Touba si barab bii di jardin d'essai. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sang bi ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax lii nga ma laaj sawar naa ci tontu lool ndax barab bi day barab boo xamante ni Serigne Touba keroog bi mu ko nasaraan bi indee fii ci Ndar jaarale ko kër Ahmed Khoureychi mu yeddu kër Ahmed Khoureychi Serigne bee ko wax ngir lam càllaloo ci ñun Khoureychi ci lañ ko indi woon fii ci jardin d'essai ci toolu buur biñ ko fi indee nag mu bëggoon kàddu gi lool fii la tàmbalee Assirou Mahal Abrar ndax booba nag lañ ko indil fii mooy li nga wax sànq néeg bu lëndëm bii ndax booba lëndëm la lool am ci barab boo xam ne tuuti na lool ñu defar ko ngir dugal ko fa boole kooku gaynde te jubluwuñ ci woon lu dul sànq sëriñ bi waaye sëriñ bi ci mbaaxam nga xam ni fépp foo xamante ni jaar na fa rek boo dellu see di nga fa fekk meññeef goo xamante ni bàyyeekoo na ci Serigne Touba ci ay xarbaax yoo xamante ni ku fa ñëw fekk ko fa ndax kàddu gii ngeen di gis kàddu gii am na téeméeri at ak ñeent fukk ak benn yoo xamante ni dund na ko te képp ko fi agsi di fi ñaan am nañ yaqin bu wér ni sa ñaan dina nangu ndax sëriñ bi kat moo ko fonkaloon boppam jàppal ko boppam nga xam ni yendu sax sëriñ bi daan na ko fi def sànq nag da nga yëngatu ci fu am solo ndax ñun waa Ndar day war nañoo sant yàlla bu baax waaye nag war nañoo góorgóorluwaat ci barab yii ndax école bii nga xamante ni fa la nu boole Serigne Touba ak gaynde gi man day bu doon sama sagoo man Mourtada dinañ ko yëkkati jox ko taalibe yi Sëñ Touba yi ñu defar ko di fa liggéeyal Sëñ Touba ndax nag fépp fu Sëñ Touba jaar rek boo xoolee développement mën na faa judd. kon ñu ngi ñaan ci état bi nga xamante ni moom moo yilif barab yi ñu dimbali ñu ci barab yooyu jox ko waa kër Serigne Touba ndax kat ba fi Serigne bi ñëw dara yombut ndax bis ba fa Ndar koo wax Serigne mu naan la man dumab Serigne dootuma woote ko Serigne ku dul Bamba Xaadimu Rasuul
sëñ Bamba dongoon laa yosul hëddal illaahi wa rasul man Mbàkke maa di seen ndëneel ba yegg ci yàlla ak rasul fii de taxaw na fi bégloo na fi buur yàlla keroog siggil fi njool Mbàkke keroog yëkkati alquran keroog taxaw di xaadima rasul mbër mi ca la géej dem géej dellu si noona mee naan dellu si mu fenk loon ñu las-lasi cey Bamba xaadima rasul kon buñ dellu see suñ borom maynu ban fekke ko ngir ñëw fi yéen waa Lamp Fall ngeen xam ni wax dëgg yàlla tur wi daa wuy borom ndax ñun dey lépp loo xamante ni bëgg nañ koo xam ci suñu téere wala bëgg nañ koo xam ci loo xamante ni xam-xam la undu buñ jàppee Lamp Fall rek danañ ko saytu ba mu wir ci ñun cëng ci liggéey bu rafet boo xam ne yéen a ngi koy liggéeyal Serigne Touba yàlla na Serigne Touba guddal seenu fan barab bi nag ni nga ko waxee noonee la fii yaatu na ndaxte li ko waral mooy am na ci barab boo xam ne fii la sëñ bi daan jàppe nga xam ne ab teen bu rëy la woon yàggaayee tax ñu jël suuf def fa waaye day barab boo xam ne barab ñaanukaay la ni nga waxee rek fii ba fi sëñ Touba di ñëw dara yombut ndax booba ni nga ko waxee tubaab yi daan nañ fi defar seen i meññeef yoo xamante ni daan nañ fi essayé yin daan saxal waaye nag doonoon na barab yoo xam tamit dañ ci daan xabal sëriñ si dañ ci daan jël sëriñ si di leen ci xupp bu méttee métti di leen weddiloo kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm tey ñaan bu ngeen demee ngeen yëggaleel ñu sunu kàddu ndax nag Ndar bëri na fi barab yu fi nekk yoo xam ne dañ ko war a delloowaat taalibe bi sëñ Tuubaa yi ñu jël nag liñ yéene ci barab bi def ko ci. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu Cheikh Mourtada Seck wax ji rafet na lool sëñ Mamou si li mu wax si barab bi jardin d'essai kon ni nga xamante ni moom la ko turam di wuyoo jardin bu ñuy essayer peut-être meññeet fi nga xamante ni tubaab bi bëgg nañ ko développer fii si réew bi ndax xam nañ ni jamono jooju moomee lu tubaab bi la woon Afrique de l'Ouest sunu borom seen loxo la ko tegoon waaye kon fii si barab bu barke bi ni nga xamante ni moom lañ ko ñoŋalee xëy na war nañ ko ñoŋalee yeneen barab yi nga xamante ni fii si jardin d'essai moom la Serigne Touba jaax sëñ Mamou li fekk nag ñu jëm si barab yooyu. jërëjëf Serigne bi sant nañ bu baax a baax ci kàddu yi am na solo jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim waaye xam nga rek daanaka lépp mat na ndax li nga lim wax am na solo mel na ni bërëb bi sàkku na bërëb yi fi ne di bërëb yi ziar ñu fexe ba tamit delloowaat ko ci loxol sëriñ bi la wax ndax def ko ay bërëb yi ziar am na ay bërëb yi barkeelu ndax dañuy soxla taarix bi ñëw fi waaye di ñëw itam di ko fekkee noo xam ne duñ ca mën a tàbbi ba mën caa jëriñu loolu la sëñ bi jubloo wax ngir rek ñu delloowaat ko sëriñ bi kon loolu defe naa kilifa yëpp ñu ngi lay bàyyi xel di sant bu baax a baax nag mboolem ñi ñu àndal liggéey bi yëpp comme ni nga ko waxee sëñ Cheikh Mbacke Samb xam nga ne ak sëñ Aline Ndaw di sunu xalifa xam nga ñoom itam dañu taxaw baax a baax ci liggéey bi di jaajëfal baax a baax sëriñ bi itam sant nañ la baax a baax waaye di xam ne rek lépp itam sëriñ bi rek la waaye xam nga Seydou moom itam ci gars yi bokk ci liggéey bi la bokk ndax moo yor daamar gi waaye tamit di jaajëfal baax ñañ bàyyi ca sow xam nga tamit saa su nañu ñuy topp lii daal kon lu rafet la loo xamante ne bi du ñàkk dañuy jàll ci yeneen bërëb sëñ Aline Badara xam naa pour woon ko mbokki taalibe yi ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba Abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni ra